waaw demal ñu dellu waaw Babacar Mbaye yaa ngi ca buntu ba man waaw Reug waaw bu ngi sotteeku ndeysaan Reug waaye génn ndeysaan Babacar Mbaye zal li may lambu cosaan la du ay caaxaan du fo pom buur la téléphone ba ay waay si na për ñaaxarañ wàccal waa Reug nga ngu noon ndeysaan waay lii daw na yaram sotteeku la siwo ba siwo bi daa moof Babacar siwo bi lu mu def ñu ngi sottura rek ay mbir daf leen ndànk rek ñu ngi koy sotti ndeysaan xale bi moo war a bëre ki nga xamante ne mooy Sa Thiès Guédiawaye Thiaroye lamb ya dox seen diggante takkusaan bu ne am fi lamb ju ne am fi Reug sotteeku na ndeysaan Babacar moo nga ca buntu ba ay waay Gaston Production defati na mbir ci réew mi wan isibet defati na mbir ci réew mi kenn du Ibrahima Mbaye Ibrahima borom Thiaroye ngi borom Teli Karoba borom Sam-Sam borom jàmm gën Mbaye Mbasongo borom Kaolack cey séeri maam Jaara la nga may jëlal garaaw na waaw mais loolu mooy lan ma bugaan kor siga yaay ñalle mojaan kumbaye juga salaan mayim wiina cere ay mer loolu mooy lan nee na ku bañ nit yaayam bëgg na ko dëgg la waaye boo wootee ñëpp yu la santal yàlla dëgg la yal na ko yàlla may ndam fañ ña njoole yaay ma bugaan kor siga yaay ñalle mojaan kumbayo juga salaan mayim wiina cere rewi tous desan gër loolu day garaaw ndeysaan Reug ba léegi mu ngi sotteeku butéel ya butéel yi jeexagut ndeysaan xoolal ma ñoom Cheikh gaay ay waay mar Reug nga noonu si buntu bi Ibrahima Reug ndeysaan nga noonu ñi la ko defee contre moo guy gi ñi la ko defee contre moo ki nga xamante ne mooy Elton waa dëpp na ab leket ca bopp ba leket bu ñu xaatim xaatim lu mu doon Ibrahima ay waay rek génn na waay ay Babacar waaw kay ba ay waay Babacar Mbaye saraxe na ginaar lu muy saraxe noonu ay ginaar lay saraxe ay naat laa ilaaha illallaah saraxu naat lay saraxe Babacar rek mu ngi saraxe ay naat saraxu naat la génne kan moo ko digal sëriñ ba ko digal nan ko combat bi naat nga war a génne laa mu ndeysaan ku ne ak la nga war a saraxe xoolal ma Ibrahima ndeysaan Ibrahima di nuyu équipe Gaston Production bi yëpp ñoom Modou Anta Pape Bouba Ibrahima mais kenn du Babacar Mbaye l'équipe de Actubuzz TV Babacar sama wet en moo ngi kër Sa Thiès di ma jox image yi en direct kan la ci da nga wàccee Ibrahima waa ndeysaan Ibrahima yaa ngi ci kawam Babacar waaw Babacar fa nga ne neex na de ay waay Babacar fa nga ne delloo fa ca loxo foofooy neex xoolal ma rek ndeysaan lonko na leket ga
jigéen lay sarax nee na ay waay lébu yi dañoo yëngu fi mu ne nii Reug sarax na jigéen de Reug mu ngi sarax jigéen ña Babacar Reug ngi sarax jigéen ña Babacar Mbaye Ibrahima Reug ngi sarax jigéen ñi Ibrahima Reug sarax na jigéen ña dem na Reug ngi dem moo ngay dem Reug ngi dem fële ci arène nationale ndeysaan mu ngay dem non dama xam nga sama téléphone mu ñëw message rocc bi ko bam aw Reug ngi noonu ndeysaan Ibrahima mu ngay dem ànd ak gaay yi ànd ak waa Caaroy Reug Boudia mari jaral na ma ko bale ba simal bi dem dal ngeen jo wàccee seen caméra